Useyru nekk fa ba benn jamono Useyru yàlla yónni ko ne ko dellul Shaam nga dekkal Palestine, dellul Shaam nga defaraat dëkk ba. Useyru daldi woo jabaram wax ko loola, jabar ja aaye ko mu ne damay dem, yàlla ma yónni mu ne kon demal. mu woo doomam wax ko loolu ak mbindaanam ne yàlla yónni na ma. doom ju mag ji bañoon nag jabar ji ak mbindaan mi yépp, gannaaw ga mu ne yàlla ma yónni. mu gisee benn commerçant yahud bu nekk ci biir Babil ci Irak, mu laaj ko ne ko dama bëgg, yàlla ma yónni, nekk naa ci ambiyaaw bani Israël, nga abal ma mbaam mu baax ma war ko. dañ ne ma naa dekkali Shaam, naa dekkali Quds, naa dekkali suñu cosaan. su dekkee aman na yéen ñëm ngeen ñëw. jula ba jox ko mbaam ma, xaritam la woon nag. mu jël jaaroom ba jox ko jabar ja, daldi dem. ba mu yeggee ba Quds fi nga xam ne Buxtanasar fi la doon xeex ak yahud ya, gisut lu mooy kaangam bopp mu weex tal ak yaxab yeel, gisut lu mooy miir boo xam ne dafa weexoon. xeex bi tax na ñu ngi ko riix deret ba mu mel ni ci moom peinture. maamam yépp seen kaangi bopp yi kenn sulul leen, tan yi lekk leen, yax yi tasaaroo, yi fu nax ci àll bi. muy wër rekk kër gu nekk mu dugg, fu nekk mu jaar ba dem ci kër ba nekkoon kër baayam. mu jaaxle lool. gannaaw ga mu ñëw nag ci benn béréb, fekk fi genn garabu figg, mu dagg ci lu bari def ci mel ni mbuusam. daldi gis raisin bi kenn sàkkatu ko ndax ñi fi nekkoon dee nañ. mu daldi jël raisin bi daldi ko nal ba mu nekk ndox, mu def ko ci meneen mbuus, wekk ko ci genn garab nag. ba mu ko wekkee ci genn garab mel ni xuntañ fa mu ne xaaral ma noppalu tàngaay bi. ba mu duggee ca xunta ma, yàlla moom ko, mu daldi dee. yeew na mbaam ma, wekk na mbuusam figg ak mbuusam ndoxam xonju raisin, dugg na ca xunta ma, dee na. fàtte nañ ko. ñu toog ba mu am fukki at ak ñett, buuru Baabil daldi dee, doomam daldi ko wuutu. doom ju góor ji nag, guney bani Israël dañoo rafetoon, takkoon na ci benn jànq, moom doomi buur ba. léegi baayam dee na, moo falu. xanaa jabaram a ngi bokk ci bani Israël. kon léegi buur bu mujj boobu mu amee ay doom, ay najaayam yépp ñu ngi bokk ci bani Israël. buur bi actuel moom it jabaram mu ngi bokk ci bani Israël. tax na ba buur boobu it ba mu dee, doom ja ko wuutu yépp ay najaayam ci yahud yi ci bani Israël la bokk. kon ma ngi mel ni nguur gaa ngi dellu si ci ñoom ñu ñëw ne ko léegi ñun dañoo bëgg dellu Shaam fa suñ maam ya dëkkoon. te loolu dañ ko bañoon, mu autorisé leen, goreel leen, ne dem leen. képp ku bokk ci bani Israël boo bëggee ñibbi Shaam ñibbi leen. bani Israël seen réew rek lañ bëgg ñoom ñëpp ñuy gàddaay di ñibbi de sañcaat dëkk ba, baaxalaat ko. fekk Useyru moom dee na, waaye balaa moo dee dafa taxawoon di xool dëkk bi ni mu gentee, yaxi maamam yi tasaaroo, muy ashalat maali iqbaani war raximi, kenn toppatootu ko. mu daldi ne kayfa yuhyi llaahu haadihi ba'da mawtihaa, ana yàlla nan lay mën a dundalee dëkk bi gannaaw bu mu dee nii. far moom it yàlla ne ko dinaa la won ni may dundalee dëkk bi, dal koy rey. moom dee na foofale. bani Israayila gannaaw bu Useyru nëbboo ba mu ab fukki at ak ñett lañ tàmbali gàddaay del ci Shaam. banu Israël 30 ans jot na fekk ñoom ñépp dellu si nañ. yàlla bëgg leen wan ay kéemaan. bañ dellusee ba sañ ca dëkk bi ba ñépp ñëwaat. léegi Useyru léegi dee na téeméeri at. benn bés ngelaw upp rek
mu daldi dekki rek jóg toog daldi fudd nag ne man yàgg naa fi kët ca takkusaan laa fi tëdd bee jant sooba bët set maa ngi nelaw rek man dama sonn waaye yëg naa xiif nag xaaral ma jël sama mbuusam figg mi ba mu jëlee mbuus mi fekk gën gi mu ngi mel na meloon dara yàquut mu dem ci ndoxam raisin mi mu neloon amuli doom foroxut fermentewul mu daldi ca lekk naan ci yàlla ne ko maa ngi lay wan ne mën naa dekkal ku dee daldi ne kii du Uzayru mu ne akay mu ne yow de dangaa deewoon du yaa waxoon nu yàllay dekkalee ab dëkk xoolal ni ma la dekkalee ñaata nga tëdd fii mu ne genn wàlli bés walla bés rek mu ne déedéet yow kay téeméeri at dee nga ko fii man maa la dekkal ndax nga xam ñaata nga fi toog xoolal sa ñam wi soppeekuwut xoolal sa naan gi soppeekuwut xoolal sa mbaam mi nag dee na ba nekk ay yax yu fu naxe ci des xoolal ma dekkal mbaam mi nga war sa mbaam xam lu may dekkalee ku dee ngelaw upp yax yi dal di composé wu mbaam ma melaat na meloon dal di jóg taxaw mu ne xoolal ni ma ko yëkkatee mu jóg taxaw mu jàpp ci noppi mbaam mi dal di ne xam naa dëgg na ndeke yàlla kat biir na ma ne mën naa dekkal ku dee yàlla ne ko demal ca dëkk ba nag dama laa yónni woon pour nga dekkal ko loolu nekk ci kéemaan dekkal naa dëkk ba nag wan na ne mën naa koo dekkal te duma jaar ci yow demal ci dëkk ba nag da nga gisaat kéemaan waa dëkk ba yi dinañ gis kéemaan Uzayru daal di dugg ci dëkk ba di laajte kër Uzayru kum laaj nga ne ko kooku day deewoon na buy yàgg dañ koy yónni woon mu génn ba léegi kenn gisatu ko muy laaj ba gis mag ma ne ko Uzayru deewoon na waaye doomam ak jabaram ña nga dëkk ci kër ga fale muy laajte ba ñëw nuyoo ubbil ko kan la mu ne man la Uzayr ñu daldi ree ne xanaa kii dafa bëgg lu ñu neex ndax mu reer Uzayru moo xam ne téeméeri at a ngi kenn waxatut ay waxam nga ñëw ne man maay Uzayr léegi jabar jàngoo am na téeméeri at yi Uzayru dee ak fanweer ya mu amoon doom jàng noonu am na téeméeri at ak juróom-ñaari at yi mu amoon bu Uzayru dem mbindaan maa ngi noonu am na téeméeri at ak ñaar fukki at ya mu amoon balaa Uzayru dee Uzayru nag ci 40 ans ya mu deewoon mu dekki rek nekk waxambaane wu ñeent fukki at muy kéemaan ay doomam mag ko lu bari màggat te moom mu nekk ndaw jabar ji mag ko mbindaan mi mag ko yàlla ne maa ngi lay won kéemaan bi moo di ne temps yàlla moo ko moom su ko neexee rek mu téye ko bu ko neexoon mu téye bëccëg bi rek mu yàgg lool jant du sotte yow doo yëg ne téye na ko bu ko neexee mu taxañ ko mu gaaw lool ay bëccëgi guddi yu bari romb fi nga yaakaar ne ñaari fan la noonu la jàppalee temps bi Uzayru ba muy am ñeent fukki at fekk jabaram am na téeméeri at ak lu ko ëpp dee loolu la alquran di nettali waaye lim ci jublu yépp nga xam ne yàlla mën naa dekkal ku dee moo taxoon yahud yi ne Uzayru yàlla la ndax ku dee téeméeri at dekki ñëw say doom mag la kii daal yàlla la moo tax buur ne bokk na ci kéemaan yi aw kallazi wala nga yéem ki nga xam ne marra romb woon ala qaryatin cib dëkk ca Shaam wayete dëkk ba xaawiyatun aji daanu la ala urushiha ca téegam ma xaala mu ne ana yuhyi ana fan lay dundalee haasi bi dëkk laaw yàlla baada mawtiha gannaaw ak deem fa amaatoo rey ko laaw yàlla mi'ata amin téeméeri at suma baasoo mu dekkal ko xaala mu ngi ko naan kam labista ñaata nga sax ci déegi ci jamono xaala mu ne labistu sax naa fi yow man benn bés aw baadu yawmin wala génn wàlli bés xaala wax yàlla ne ballu fi nekk labista sax nga mi'ata amin téeméeri at fandur seetal ila taamika sa ñam wa sharaabika ak sa naan nga lam yatasanna soppeekuwut wandur seetal ila ximaarika jëm ca xoolal jëm ci sa mbaam mi wali na jalaka ndax ñu def la ayatan ngay kaw téyeef li naa si ñeel nit ñi wandur seetal ilal izaami jëm ci yaxi mbaam ma kayfa nunshizuha nan lañ koy yëkkatee su ma nag suha ñu wadda ko laxman yàpp falama tabayyana ba biree ñeel Uzayru loo ñeel ko loolu qaala mu ne aalamu xam naa ne ana laa naka yàlla qadiruna jaatun la ala kulli shay'in ci lépp la fi dee
mu taxu jën ci yonteel Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima it dekki defi la boo xam ne ba ko téere yi indi yonente yi indi ko mosul dañ di yéem nit ñi. dana nekk bérébu discussion ci doomu aadama yi. ku gëm yàllam dëgërul sax mën na cee doxee ba weddi far yàlla. yonent yàlla Ibrahima ngi nii gannaaw Uzayru ni mu yéemu woon nan la dëkk yi amee. Ibrahima ngi nii mooy abul ambiya dafa toog ne yàlla won ma waay nooy dekkalee ku dee. yàlla ne Ibrahim yow itam ndeke fi nga toll ndeke gëmoo ne mën naa dekkal ku dee. mu ne kay yàlla tolluwuma foofu man gëm naa waaye nag gis ak dégg bokkut. dama bëgg nga won ma xool sama xel gën a dal ndax mën ko wax nit ñi. yàlla ne ko jëlal ñeenti picc nga rey leen ba leen reyee suqi leen nga dagg yàpp wi jaxase ko ba mu jaxasoo nga tibb teg fale tibb teg fale def ko ñeenti cër toog sa béréb. picc moo woo rek fu nekk ab cër jógee fa composé wu dekki taxaw ci sa kanam nga xam ne mën naa dekkal ku dee de. loolu lay wax ne is qaala ba waxee Ibrahima rabbi yàlla arinii wan ma kayfa tuxyi naka ngay dundalee almawta way deeya. qaala mu ne ko awalam tuumin ndax Ibrahima yow gëmuloo. qaala mu ne bala kay walakin waaye li yatmainna bëgg naa dal rek qalbi sama xol ci loolu. qaala mu ne fa xud jàppal arbaatan ñeent min at-tayri ci ay picc fasurhunna nga mujjal leen nga tàppaleen ilayka jëm ci yow su ma jël defal ala kulli jabalin bépp montagne bépp doj minhunna ci ñoom juz'an ab xaaj ci yàpp wa su ma doxu na topp nga woo leen yaati naka ñu dikkal la saayan mbiroo mi ñuy doxal seeni tànk de waalam xamal gannaaw boo gisee lii ana laa naka yàlla azizun aji not la ci kàttanam hakimun yàlla aji xaral la de. bàyyi na loolu ma ngi jëm ci dundalee ci yoonu yàlla ak lan mooy teggi ni joxe ci yoonu yàlla. booy joxe na yàlla tax yàlla am nag pay te da koy fulade. soo munta joxe wax ca wax ju baax ci génn ca bul joxe ba pare di ñax borom naan ko donte ko nag man nangam ak nangam. bul joxe itam jël lu bon la joxe ko mooy li nga xam ne soxlaatoo ko de. mu ne masalul ladina misaalam ñi nga xam ne yunfiquuna ñu ngi dundale amwaalum seen alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla ka masali habbatin mu ngi mel ni ku jiwoon aw pepp anbatat wu saxal saba sanabila juróom-ñaari gubde. masalul ladina misaalam ñi nga xam ne yunfiquuna danañu dundale amwaalum seeni alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla ka masali habbatin mu ngi mel ni aw pepp anbatat woo xam ne saxal na saba sanabila juróom-ñaari gub fii kulli sumbulatin bépp gub nag miatu habbatin téeméeri pepp ci nekk. loolu mooy ni yàllay fayee. wallaahu yàlla yudaa'ifu day fu leen liman yashaa'u ñeel ku ko neex. wallaahu yàlla waasi'un yàlla aji yaatu la. alimun aji xam la. aarifuna yi ñoo xam ne yàlla lu yaatu la. loolu ñoom ñoo ko xam ndax koo xam ne moo nekk lépp rek koo koy yaatu na. la ci ne nga xam ne yunfiquuna ñu ngi dundalee amwaalum seen alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla summa laa yutbi'uuna topp duñu tofal maan fa xoolu ñu dundale man nan genn ñaxe mooy donte ko nag man tey nangam dal la su ma ko joxoon sama mbubb mi kon ren liw bi rey ko wala rafle bi gaañ ko su ma ko joxutoon sama ceeb ba kon ren xiif rey ko lépp loo joxe rek bu ca teg saw làmmiñ. arab yaa ngi léeb naan afsata bil manni ma asdayta min niamin laysa al karimu ida asda bi mannaani. mu ne yàq nga bépp njëkk boo defoon boo ca tegee saw làmmiñ. nit ku tedd ku tabee bu joxee du ca tege tiw làmmiñam de. moo tax mu ne ñi nga xam ne dañuy joxe su ma laa yutbi'uuna duñu tofal ma anfaqu lu ñu dundalee man nan genn xeeti ñaxeel wala azan du caageen ak lor ciw làmmiñ law ñeel na leen ajurum seen yool inda rabbihim fa seen borom wala xawfun déet ragal alim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuna ñuy tidde xawlun wax maarufun ju ñu xam ju baax sax ju rafet wa maxfiratun ak njëggal xayrun moo gën min sadaqatin saraxe boo xam ne boo ko joxee it ba da ci topp azan aw loraki làmmiñ ak ku xasteek ak ñaax ak damu wallahu yàlla ganiyun yàlla ku giijal la xalimun yàlla ku lewet la de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran laa tubtilu bu leen yàq sadaqaatikum seeni sarax bil manni ci ñaxee wala aza ki lor bu ngeen ko defee
da ngeen di nan ngeen di mel yaa ngi mel ni aw doj wu weex tàll wala doj wu ñuul kukk no rattax mel ni doj wu ñuy tiimee muy doju géej mu nekk ca bitti ca ndend ga tooyoon ñu fëlam ko ci suuf si beeñ taq ko mu doj wa yaakaar ne moom taq na dara waaye xam na ne taqu dara bu tawee wala bu taw bi ñëwee wala waama bi ñëwee day seel suuf sa waccakum mu ne dandang dara nekkul ci mooy kuy joxe te yàlla taxut ngay ñaaxee wala ngay joxe jubluwoo ci yàlla loolu la da nga yaakaar ne am nga dara fekkee amoo dara de loolu lay léeb ne kalladi mel ni ki nga xam ne yunfiqu day dundalee maaloo alalam ria annaasi ngir gisalu nit ñi wala yuminu gëmut billaahi ci yàlla wal yawmi ak bés bi falaaxiri bu daay ji mujj fa masaluhu misaalam kooku ka masali safwaanin ma ngi mel ni aw xeer aw doj alayhi wu nekk na ci turaabun suuf fa asaaboo jot ko waabilun aw waame fa tarakoo mu bàyyi ko saldan mu ne dandang dara nekkatu ci laa yaqdiruuna du ñu àttan ala shay'in ci dara mi maa kasabu lu ñu faggu bu fekkee ne yàlla taxut wallaahu yàlla laa yahdi du jubal qawmu nit ñi alkaafiriina ñi di way weddi de wa matalu ladina misaalam ñi nga xam ne nag dañuy joxe te seytaane tax ak seen bakkan yunfiquuna dañuy dundalee amwaalum seen alal fekkee yàlla tax kon dana mel ni li ñuy wax si bu yàlla taxut day mel ni li ñu weesu woon ñi nga xam ne nag dañuy dundalee amwaalum seen alal ibtigaa mardaatillaahi ngir sàkku ngërëmal yàlla wa tasbitan ak sàkku yàlla saxal leen min anfusihim seen bopp yàlla saxal leen ci lu baax kooku kamatali jannatin ma ngi mel ni ab tool bi rabwatin ci aw tund asaaba jot na ko waabilun taw bu ànd ak waame faatat mu joxe ci meññanta ukula meññatam ba dira fay ni ñaari fulande yim daan joxe bu tawut bu bari fay lam yusiba bu ko jotut waabilun waame fatalun bandenta mooy taw bu ndaw bi de moom lay njëkk a taw balaa muy waame fokk mu njëkk bandent nag mooy taw bu ndaw bi moom moo jiitu ci taw bi waaye ngëneel li nag mu ngi ñëw ci waame wi comme li ulama yi waxoon shuara yi waxoon ne atollu qad yabdu amaama alwaabili walfadlu lilwaabili la li talli mu ne waame mooy mujj ñëw bandent bi mooy njëkk ñëw waaye bu ñëwee ñu ne taw na waaye ngëneel la yépp nag waame wa moo koy ree waaye bandent bi moom yoru ko te mooy njëkk ñëw de moo tax mu ne wallaahu yàlla basir naa ji xam la bi ma taamaluuna ci la da ngeen def ko de aya waddu ndax dana mébét aadukum kenn ci yéen an takkoona di nekk loo ñeel ko janatun tool min naxilin ci tàndarma wa inabin ak raisin tajri di daw min taatiyaa ci subam alanaaru yoli yent loo ñeel na ko fiyaa ci tool ba min kulli tamaraati bépp meññet fa saaboo jot kal kibaru màggat wala woo ñeel na ko duriyatun ay doom duafa yoo xam ne yu néew doole lañu yu doye di lañu yu lompoñ lañ fa asaabaha jot tool ba isaarun ca laweer fii nekk na ci ca laweer la naarun safara faxtaraqat wala mu lakk de mu ne loolu daal boo joxee te joxewu ngir yàlla mu ngi mel ni nga bayab tool ba mu meññ ba baax ba nekk ci kaw nga màggat mënatoo ca dara doom yi nga am mënuñ dara ndax ñu ndaw lañ la ñu war a joxe bu yàgg la woon waaye léegi la koy tontu nag nee na li ko tax a wàcc dafa amoon ci sahaaba yi wala ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu góobee seen tàndarma xasaf yi mooy tàndarma yi nga xam ne dañu xaw a gooy ñoruñu torop yooyu la ñuy saraxee yu baax yi dëgg nag ajwateeg najwate yi ñu denc ko xasaful baali yi nag moom lañ daan saraxee mu ngi mel ni ki nga xam ne balaa saraxee mbubba ba ta xottee ko ba bëggatu ko balaa joxee ñam ba ta ko kenn bëggatut mu ne ñooñu la yàlla di wax naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi ngi mal quran anfiqu dundale leen min tayibaati ma ci way teey la nga xam ne kasabtum faggu ngeen ko wa mimma axrajna ak lépp loo xam ne génneel nañ ko lakum ñeel leen min ardi ci suuf ak lépp loo xam ne dañ leen koo génneel ci suuf ulama yi ne nañ loolu moo di buntab azaka wane ne lépp loo xam ne dañ koo génnee ci biir suuf si bay ko bu ñoree dañ cee war a génne azaka ndax yàlla moo ne wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamu bu leen jublu alxabisa lu bon la minu ca joxe ga tunfiqoona ngeen di ko dundale de wala sum déet yéen bi axidihi ngeen di way jàpp lu bon la illa an tuxmidu lu may da ngeen di gëmm fii bu ngeen koy joxe ndax soxlaatu leen ko wala moo xam leen ne ana laa nak yàlla ma ngeen di joxe ci turam yàlla soxlawul dara moom ganiyun ku giijal la hamidun yàlla kuñ sant la de
seytaan nag moom yaidukum moo leen di dël alfaqra ñàkk boo joxee bu jeexee doo amati de wa yaamurukum moo leen di digal bil fahsha ci lu bon wallaahu yàlla yaidukum moo leen del maxfiratin njéggal mi nu ci moom wa fadlan nga neel wallaahu yàlla waasiun aji yaatu la lim na ji xam la yooti yàlla mooy jox al hikmata xam-xam man yashaaw ku ko neex wa man yoota ku joxeef na ko al hikmata xam-xam faqad ootiya joxeef na ko xayran yiw katiran wu bari de wa maa yadakkaru du waaru ci lii illaa ulul albaab lu may borom xel yi sell yi de wa maa anfaqtum lépp lu ngeen dundalee min nafaqatin ci xeetu dundalee aw nazartum wala ngeen nisar koo joxe min nazarin xeeti nisar fa inna laa naka yàlla moo xam na ko de wa maa liddalimina ñeelut way tooñ ya min ansaarin ñu leen di tere walis mbugalam yàlla in tubdu ndem feeñal ngeen sadaqaati sarax yi fa nicmaa hiya baax na laa moom wa in tuxfuha su ngeen nëbboon sarax nag wa tuutuha ngeen jox ko alfuqara way ñàkkee fu moom foofu loolu xayrun moo gën lakkum ñee leen wa yukaffir yàlla dana faraankum ci yéen min sayaatikum seeni ñaawteef wallaahu yàlla xabirun aji dañ kumpa la moom dara ump ko bi maa ci li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko de walaysa alayka yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ngi leeral kan la ñuy jox sarax seeg azaka jeeg loolu li ko tax a wàcc Abdullah ibn Abbas nee na ay mbir yu bare bare moo tax aaya ji wàcc yonent bi dafa daan diglee ne saaba yi sàkk leen sarax léeg-léeg mu ne génne leen sarax mu ne daana am nag ñoo xam ne amuñu dara dañuy taxani jaay ko ndax am luñ saraxee ndax yonent bi digle na ko léegi nag yéefar yi naan ñii li ñuy def lu ko yàllay doye ku yorul dara bay taxani di jaay di saraxe sab sarax lu ko yàllay doye yonent bi yàlla ne ko doo mën a jubal ñooñu yàlla mooy jubal ku ko neex rek laysa alayka waru lahu daawam seenam njub walakin allah yàlla yaa di mooy jubal man yashaa ku ko neex wa ma tunfiqu lu ngeen di dundale min xayrin ciw yiw fa li anfusikum ñeel na seen bopp yéen a ko moom de wa ma tunfiquun du ngeen dundale ila ibtigaa wa ci laayi lu mooy sàkku yërmande yàlla wa ma tunfiqu lu ngeen dundale téere bu doy waar la wa ma tunfiqu maa mawsul la maa feneen nekk naafiya wa ma tunfiqu beneen bi nekk mawsul wa ma tunfiqu beneen bi maa nekk kaafatu lil amal maa yi ci alquran ak man yi ay kéemaan lañu moo tax mu ne wa ma tunfiqu lu ngeen dundalee loolu mawsul la min xayrin ci xeetu alal fa li anfusikum ñeel na seen bopp wa ma tunfiquun du ngeen dundale nag ila ibtigaa wa ci laay lu mooy sàkku ci li nga xam ne mooy jëmmi yàlla kooku naafiya la wa ma tunfiqu lu ngeen dundalee min xayrin ci alal kooku kaafal amal la yuwaffa def na ko matale ilaykum jëm ci yéen wa antum te yéen laa tudlamuuna defut tooñ leen ana ñan lañ koy jox nag lil fuqaraa yi ñeel ñi nga xam ne ñooy fuqaraawu mooy ñi nga xam ne bu ñu amee dara it doyut njaboot ga la dina ñi nga xam ne wax suro takkeef na leen fi sabilillah ci yoonu yàlla ñu ngay jihaar ba mënuñoo liggéeyi ñu nga jékki di jàngale ba mënuñoo liggéeyi ñu ngay yore gune ya ba mënuñoo liggéeyi leneen ñooñu ngeen koy jox laa yastati'uuna mënuñu darban tukki filaati ci suuf yaxsabuhum dana joortoo leen sax aljaahilu kiir réere seen mbir ne agniyaa ñi ñu oomal lañ ndax yére yu rafet ya ak muñ ga mina taafufi ngir fegu gañ fegu ba waruñ di yelwaan nga yaakaar ne dañoo yor lu nekk de taarifum da nga xàmmi leen bisimaahum seen mandarga boo leen gisee rek xam ne ñi ooma lu ñu de waaye nag taxut laa yasaluna duñu laaj naasa nit ña ilhaafan ngir sonal leen ilhaaf mooy ilhaax mooy laaj nit topp ci rek la jël ko lool li leen yelankat yi yeneen ñi li ñuy def dañ lay topp jala ba la jël la ba boo leen di jox sax boo sàgganee doo am yàlla ndax da ngay bëgg mu teggeeku la ñoom duñ def loolu wa ma tunfiqu yàlla ne lu ngeen dundalee min xayrin ci alal
inna laa naka yàlla alimun aji xam la bii ci loolu la jëne ñi nga xam ne yunfiquuna danañu dundalee amwaalum seeni alal bi layli ci guddi wa naari ak bëccëg siran lu nëbbu wa alaniyatan nag lu feeñ fa lahum ñeel na leen ajarum seen yool ind rabbim fa seen borom wala xawfun déet ay ragal alim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuna ñuy tiddee mu ñëw ci riba comme tudd na alal rek war naa ñëw riba la ca xewoon mooy leble benn fayeku ñaar wala benn génn wala lebal nit ba taweer dee mu indi ko yéexe gi tax mu war ca yokk dara looloy cosaan li lu yaatu nag la yàlla daganulu ko la jëne ñi nga xam ne yaakuloon dañu lekk riba laa yaqumuna ñoom duñu jóg yowmal qiyaam di taxaw di dekki illa kama yaqumu lu mooy naka lay jógee la si ki nga xam ne bu jógoon te yataxabatuhu da koy dajjeetoog moom cheytaan minal masi ci laal ko suñu mu ne lekkati riba buy dekki yowmal qiyaam day mel ni ku jinne sadd muy jóg di daanu dalika loolu bi annahum ñoom xaaloo wax nañ ne innamal bayu naka jaay mislu riba ma ngi mel ni riba wa alallahu te daganal na yàlla al bay ay jaay wa xaraamal na riba fa man jaahu ku dikkal na ko mawidatun ak waar min rabbi ci boromam fanta mu daytalu ba bàyyi riba fa loo ñeel na ko ma salafa la mu dawaloon maanaa lam njëkkoon a am de wa amruhu mbiram nag ndax yàlla baal na kom déet ila laay jëm ne ci yàlla wa man aada ku xam riba dellu ca nag fa ulaayika ñooñu ashabu naari ñooy boromi safara hum ñoom xaaliduuna way sax lañ fi ci foofu de yamxaqullahu dana gott yàlla riba wa yurbi yàlla day yokk sadaqaati ay sarax wallahu yàlla laa yuhibbu yàlla du fay kulla kafaarin bépp weddi akoon asimin bu dee aji bakkaar de inna la naka ñi nga xam ne amunoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf as-saalihaat farata yaak naafila yi wa aqaamoo ñu taxawal salaata julli wa atoo ñu joxe zakata zaka lahum ñeel na leen ajarum seen yool inda rabbim fa seen borom de wala xawfun déet ragal alim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxsanoona ñuy tiit yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaa ragaleen yàlla wa daru bàyyi leen maa baqi yàlla des na min riba ci riba in kuntum nem nekk ngeen muminina di way gëm yàlla de fa in lam tafaalu su ngeen defut loolu nag fa adanu xam leen bi xarbin ci xare min laay ci yàlla na ngeen waajal mooy na ngeen xam ne yàlla mu ngi leen dencal ngeen xeex ak moom te xeex ak yàlla moom ku def ak mu ku ko def mu gañe la wa rasulu yéen taam wa in tubtum su ngeen tuubee bàyyi riba falakum ñeel na leen ruusu amwaalikum seen boppi alal maanaam su ngeen tuubee daal yéen moom seen capital laa tadlimuun bu leen tooñ bay def riba wala tudlamuun defut tooñ leen bay nangu seen capital wa in kaana bu nekkee su usratin borom ak ñàkk la ba capital riba bi mënagu ko bàyyi kon fa nadiratu naqaar ila maysaratin ba ci woomal waaye wa an tasaddaqu al riba ja su ngeen ko saraxee woon xayrun moo gën lakum ñeen leen in kuntum ndem nekk ngeen taalamoon di xam de wattaqu ragal leen yow man bés boo xam ne su ñëwee turjauna des na delloo leen fii ci bés bi ila laay jëm ci yàlla su ma tuwaffa toppadee fi matal kullu nafsin bépp bakkan ñu matal ko maa kasabat lu mu fàggu woom te ñoom laa yudlamuuna defut tooñ leen de woom te ñoom laa yudlamuuna defut tooñ leen loolu moo di riba ak i atteem yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran aaya bi moo gën a gudd ci alquran safha kaamila la ndax aaya bi dafay traité loo xam ne lu gudd la benn bi mooy yàlla woo na ñi gëm yàlla ne bu ñuy jëflante ci bor nañ ko bind benn bi mooy nañu wut secrétaire koo xam ne mooy bind ci diwaan bi benn bi mooy secrétaire bi bu mu bañ a bind liñ ko bindaloo ci bor bi benn bi mooy nañ ko dicté ki nga xam ne moo lépp na dicté ne bindal ne amel naa diw bor beneen bi moo di ne moom moomu nga xam ne mooy bind na ragal yàlla ci bind ba beneen bi mooy na sàkkaayu seede bu ñuy bind bor bi benn bi mooy ñaari góor mooy nekk seede wala benn góor ak ñaari jigéen benn bi mooy seede buñ ko woowee ci mbir mu am solo bu mu bañ bu mu nëbbali mu xam de juróom-ñeenteel bi moo di ne bor bu tuutee ak bu réyee yépp na ngeen ko bind bu leen yokkat bu leen ko fàttee bind léegi tey ngeen fàttee fukkeel bi moo di ne attey bor daal maando daf cee baax attey seede itam maando daf cee baax
fukkeel bi ak benn mooy waxtu wu ngeen di jaayante jaay goo xam ne gu jëm ab dig la na ngeen fexe rek ba jaayante googale bu jëm ab dig ngeen bind ko bu fekkee wóoluwante wu leen nag na tayle am tayle mooy koo xam ne beneen bi moo di ne bu ngeen di jaay wala ngeen di fay na am seede benn bi moo di ne bindkat bi wala seede se na bind wala mu seede li mu xam benn bi mooy dama ne su ngeen wóoluwantewut na ngeen tayle loolu mooy ay bor yaa ayyuhaa allaziina aamanu yéen gaa ñi gëm alquran idaa tadaayantum bu ngeen leblantee bi day neen ci bor ilaa ajalin mu jëm ci dig musamman buñ tudd faktubu bind leen ko na ngeen ko bind su ngeen ko bindee rek du ngeen ko fàttee wala yaktum na bind baynakum seen diggante kaatibu naa ji bind bi adli ci maando wala yaaba bu bañ kaatibu naa ji bind ad yaktuba muy bind kama allamahu naa ko xamalee laahu yàlla fal yaktub na bind wal yumlil na fite mooy dicté allazi ki nga xam ne ali war na ko xaqu dëgg ga mooy ki leb bor bi na wax ne bindal ne amel naa diw ñaari junne ndax moom mi yore bor bi mu dicté ne moo ko yore loolu moo gën a jub wala yattaqillaa na ragal yàlla rabboo kuy boromam wala yabxas bu mu wàññi minu coom seen dara fa in kaana bu nekkee lazi ki nga xam ne ali war na ko xaqu bor ba muy dëgg ga safiyan ku desem xel la aw daifan wala dafa doye di feebar aw la yastati wala munut an yu mel la muy dicté muy fite wa moom falyum lil na fite wali yohoo kilifaam bilaat li ci maandu wastashidu na ngeen sàkkaayi seede shahidayni ñaari way seede min rijaalikum seeni góor fa in lam yakuna su nekkut ca mbooloo ma rajulayni ñaari góor fa rajulun jël leen benn góor wa mraataani ñaari jigéen mi man tardaw na ñi ngeen di gërëm minu shuhadaa ci way seede lu tax antadi la ndax bu réeree idaawuma kenn ci ñaari jigéen ña fatu dakkira fàttalil idaawuma kenn ka uxra ke ca des wala yaba bu bañ shuhadaa way seede ya ida ma da'u bu leen wooye ci seede wala tas amoo bu leen yokkat mukk ci bind bor an taktuboo ngeen bind ko saxiran moo xam lu ndaw la aw kabiran wala lu mag la ila ajili jëm ci digam dalikum loolu aqsatu moo gën a maando indalaay fa yàlla waa ko moo gën a jub di shahadati ci seede waa dana moo gën a jege it allah tartaabu bu ngeen sikkat illa an takun lu may ba ta nekkee tijaaratan di ak yaxantu xaadiratan goo xam ne gu teew la tu diroona gu ngeen di wëndeel loolu mooy kuy def mu diir jënd jaay bu jeexee mu jëndaat kooku mooy ki def idaara mooy mu diir baynakum seen diggante fa laysa aleykum waru leen junaahun bakkaar allah taktubuha su ngeen ko bindul kooku amul bakkaar ndax kii mudir la washhidu sàkk leen seede ida bayatum su ngeen di jaayante wala yudarra deesut lor kaatibun kuy bind secrétaire bi itam ngeen di ko pancte fu ne ngeen yóbbu ko fa yaa bindoon lii bu leen ko def wala shahidun seede si itam da doon seede ngir yàlla fu ne ngeen yóbbu ko fa bu leen ko def wayin tafaalu su ngeen defee lii fay no loolu fusuuqun ngeen ak toppale bikum ci yéen de wattaqullaha ragal leen yàlla wa yuallimukum kon dana xamal leen laahu yàlla wallaahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp la de ki ñu doon jàngal ne na képp kuy jàng bëgg a am xam-xam na nga ragal yàlla boo ragalee yàlla yàlla xamal la ndax yàlla moo ne wattaqullaha wa yuallimukumullah bu fekkee wóoluwante amul nag kon nañu tayle mooy bi kii ba nga mu lebal la alalam te wóoluwu la nga takk sab saret ñëw tekki fas waat saret ba jox ko ne ko jox ma fukki junne ba waxtu jot loola mooy tayle lu ñuy ngëb di ci teg loxo la su boobaa bu fay jotee du yàgg mukk ba waa ji ne lebaloo ma woon su ko waxee mu ne man danga maa tayle woon sa fas waa ngi waa dëkk bi ne kooku de fasam la lu ko fi indi loolu mooy njëriñal tayle mooy kuy leb te wóolu wuñ la moo tax mu ne tayle nag ci sharia du mas a nekk njëriñal borom alal ja kay lam cay am rek mooy payu yàlla kii ñàkk na wóoluwuma ko tayle na ma jox naa ko su waxtu wa jotee mu delloo si ma jël alalam payoog yàlla waaye dara doo ko ci am du yàgg ba mu suuj ba nga jaayat ko wala nga jël ko loolu mooy sharia mu ne wayin kuntum dem nekk ngeen ala safarin ci tukki te mënu leen a bind walam tajidoo amu leen kaatiban bindkat farihaanun kon ab tayle maqbudatun bu ñuy ngëb
fa in amina bu wóoloo baadukum lenn ci yéen baadan lenn su ngeen wóoluwantee nag ba taylewu leen ñu lebal la rek nga dem nga la waay fal yuaddi na joxe la zik nga xam ne utamina wóolof na ko amanatoo koo la rega wal yattaqi na ragal laa yàlla rabboo kuy boromam wala taktumu bu leen nëbb shahadatu seede wa man yaktumaa ko nëbbate xam lam ca xam ñu wax nga ne xaw ma ca dara fay noo kooku aasimun aji bàkkaar la qalbu xolam wallaahu yàlla alimun aji xam ne bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko de lillaahi ñeel na yàlla looy lii day wane matal batala xam-xam ak léema xam-xamu yàlla ak matal nguuram ci lu nekk kattanam mu ne lillaahi ñeel na yàlla maa fi samaawaati lépp li nekk ci asamaan wa maa fi laa dégli ci suuf wa in tubdu ndem feeñal ngeen maa fi anfusikum li nekk seen bopp su ngeen ko feeñalee aw tuxfuuhu wala ngeen nëbb ko it yuhaasibkum dana xisaab leen bii ci loolu laaw yàlla fa yaxfiru mu baal li man yashaaw ñeel ku mu neex wa yuaddib yàlla bugal man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla moom qaduna jaatan la ala kulli shay'in ci lépp laf de amana gëm na a rasulu yonent bi maa unzila ilayhi ci la wàcceef na ko ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla yónnee kan moo ko njëkk a gëm am na ñu ne Abubakar ni Sadiq la am na ñu ne Xadijatu bintu Xuwaylid la am na ñu ne Aliyun ibnu Abi Talib la am na ñu ne Usamata la am na ñu ne Yaasir la ku ne ñu tudd ne moo njëkk gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye alquran moom dafa ñu wax ne yonent bi moo njëkk a gëm boppam ndax képp ku jox mission te gëmoo sa bopp keneen du la gëm kon nag moo njëkk a gëm boppam ñu ca topp ca bu fekkee ci mag ñi la Abubakarin Sadiq moo njëkk a gëm waaye bu fekkee ci jigéen ñi la Xadijatu bintu Xuwaylid moo njëkk a gëm de bu fekkee ci gune yi la Ali ibn Abi Talib moo njëkk a gëm bu fekkee ci mbaa yàlla yi la Zayd ibnu Usamata moom moo njëkk a gëm ci mbaa yàlla yi kon noonu la ko ulamaaw yi tënkee waaye umuman Xadijatu moo njëkk a gëm yonent bi ñëpp mutlaqan xataa Abubakarin Sadiq Xadijatu moo njëkk a gëm ñëpp ndax ba ñu yónnee yonent bi moom moo njëkk a wax ak moom ba yonent bi ñoo yaakaar naa ne man danaa dof ndax man dama dem ci xaaru Xiraa am lu ma fa fekk comme ni mu xale ñëwee ci sooratu Iqra mu ne ma jàngal ma ne ko man du ma jàng mu njett ma sonal ma jàngal ma loo xam ne mënatuma ko fàtte ma génn xunt ma wàcc ba xaajal ko am lu ma tiim naan ma eey Muhammad yow la yàlla yónni man may Jibril la ma jàngaloon du ma ko fàtte garab yi di ma nuyu naan ma assalaamu alayka ya rasulallah xeer yi di ma nuyu man yaakaar naa danaa dof keroog la ko Xadijatu ne ko saxal doo dof mukk mbir la mu jóge ci yàlla kon moo ko njëkk a gëm moo tax mu ne amana gëm na rasulu yonent bi bi maa unzila ca la wàcceef na koy lay jëm ci moom moo njëkk a gëm min rabbi ci boromam wal mu'minoon jullit ñi door a ñëw kulun képp amana gëm na billaay ci yàlla wa malaayikati ak malaaka yi wa kutubi ak téere yi wa rusuli ak yonent bi ñun nag laa nu farriqu duñ teqale bayna adin diggante kenn min rusuli ci yonent yi yépp la ñuy gëm ne yàlla leen yónni wa qaalu jullit ñaa nga naan samina yonent bi li ñu wax dégg nañ ko waa taana topp nañ ko de xufraanaka ñu ngi ñaan njéggal rabbana suñu borom wal masiru mujjuwaay bi ilayka jëm na ci yow ku xam loolu rek daal di xam yàlla ndax boo xam ne lépp ci yàlla lay mujj kii ko jur kii jur ke ba mu dem ci Hawa dem ci Adam daal di dellu ci suuf daal di dellu ci puuritam géej dellu ci géej jóge ci ñaq yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo tuddoon mu ñu ngi koy wax Muhammad ku ñu sant ki kan la du mooy yàlla kon foofu la xaqiqa bi jógee kon nag way léegi jëm si na ci yow yàlla almasiru mujjuwaay bi lépp ci yow lay mujj laa yukallifu laahu toggut yàlla nafsan bakkan illaa wusahaa lu mooy la mu mën laa ñeel na ko maa kasabat la mu faggu wa alayha war na ko maktasabat lu mu faggu lugal arabiya lugal bu neex maa kasabat loola li nga faggu te muy aw yiw la maktasabat loolu li nga fàggu la te mu nekk ab safaan beneen bi laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha wax naa ne tekkiwut ñu teg la ci jaamu yàlla lu metti rek nga bàyyi ko naan laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha waxut loolu daf na yàlla moo bind bakkan bind nit xam na lim man du ko teg lu mënut kon lim ko teg yépp li muy tekki bayaan bi li muy tekki mooy lim ko teg yépp mën na ko bu ko defut dafa bañ
laa yukallifu du togg laahu yàlla nafsan bakkan ilaa wusaha lu mooy kem ba kàttanam laa ñeel na bakkan maa kasabat la mu fàggu bu baax kooku lahaa moom aw yiw la wa alayha war na ko nag maktasabat lu mu fàggu moom ci kawam lay dellu si cib safande